alhamdulillahi waxda wasalaatu wasalaamu ala man la nabiya baada. kon ñu del siwaat ci mbaaxu borom bi subhanahu wa taala ak suñu bindu tawxid kasfu shubuhat lil imam muhammad ibni abdul wahab rahimahullahu taala di ñaan borom bi subhanahu wa taala at tawfiq wa taysir. ñu fas yéene ñëw ci suñu bindu fukkeel ak juróom. ci bind bi jàll ñoo ngi doon tàmbali di leeral ay tontu yoo xam ni cheikh bi di borom téere bi tontu na ko muy juróom-ñaari tontu mu doon tontu benn lënt boo xam ne bu mag la ci lënti bokkaalekat yi te tontu bu ci nekk doy sëkk pour yàq lënt boobu mooy wax gi ñu wax ni ñun bu leen ñu yamaleeg yéefari mag bu leen ñu yamaleeg ñoom ndax yemuñu di wax naa yéen da ngeen di jël ayaat yi wàcc ci yéefari di ko wàcce ci jullit ñi da ngeen di yéefarloo jullit ñi. lënt boobu mooy dañuy wax ni ñun dañuy wax la ilaha illallah muhammadun rasulullah gëm alquran gëm dekk di julli di woor di def nangam ak nangam ci xeeti jëfe nga xam jàpp nañ ni waa Màkka daaw ñu ko def. muy lënt boo xam ni comme niñ ko waxee par rapport ak yee jiitoon lënt la bu mag, waaye nag dara rëyut ci kanamu firnde yi nga xam ni moom moo yàq lënt yooyu bàyyi ko ci alxuraan ak njàngalem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. wala yatuunaka bi mathalin illa jinaaka bilxaq wa axsana tafsira. kon borom téere bi leeral na ko maanaam tontu lënt yooyu comme niñ ko waxee ci juróom-ñaari anam, benn bu ci nekk doy na sëkk pour yàq ko. ñu dotoon a jaar ci ñaari tontu ci bind bi jàll mu des juróom. xam naa incha allah donte dars bi day guddit buñ ko mënee àggale ñu àggale ko tontu yooyu. ñaar yi nga xam ni indi woon na ko ci gàttal rek pour fàttaliwaat moom mooy xamle ni diina ji nekk loo xam da ngay tànn loola neex bàyyi loola neex. soo ko defee su fekkente ni jotoo woon cee dugg soo boobaa loola ci tax a dugg faaw nga nangu lépp. su boobaa ñu doog la nangul sa islaam boole la ci wàll islaam. su fekkoon da ngaa dugg ba noppi weddi ci dara ci yi nga xam ni saxoon na ci te ñu war ko gëm da ngay daal di génnaat ci biti. kon loolu benn moom qaida la boo xam ne si ni bu ñu war a xam la nga xam ni kon dafay daal di yàq ki nga xam dafa jàpp maanaam lëntub ki nga xam dafa jàpp ni boo waxee yee rek da ngay daal di nekk jullit donte def nga leneen lu safaanoo ak wax jooju. mu indi woon ci tontu bu njëkk bi ñaari dalil. benn bi mooy walillahi ala nnaasi xijjul bayti man istataa ilayhi sabila wa man kafara fa inna allaha ganiyun anil alamin. leeraloon nañ ko ci bind bi jàll. wa man kafar ibnu abbas wax na ni maanaam ku weddi aj nekk gu mu nekk farat da ngay nekk yéefar donte saxal nga ci des yëpp maanaam ci arkaani islam ak yeneen sax yu sax ci lislaam soo ko saxalee te weddi aj ci boppam da ngay nekk bu yéefar. nga dégg ci ne kon lépp ngay gëm ñu dog laa nangu lépp donte xam nañu dëgg-dëgg moom ku saxal tawxid maanaam doo mën a weddi lii. ku saxal muhammadu rasulullah doo mën a weddi lii faaw nga gëm ko. waaye nag nit mën naa wax ci kaw laa ilaha illallah muhammadu rasulullah su ko waxee dañ koy daal di nangul islaam tànk feeñalutu safaano ak loolee te bokk na ci la koy feeñal ni moom loolee mu wax dëggalu ko lay tax ñu nangul ko maanaam feeñut ci ay jëfam. loola bokk na ca mu weddi aj wala mu weddi julli wala mu weddi leneen ci yi nga xam ni yu sax ci lislaam yu leer naññ la. bokk na ca inna alladina yakfuruuna billahi wa rusulih wa yuriduuna an yufarriquu bayna allahi wa rusulih wa yaquluuna numinu bi baadin wa nakfuru bi baad wa yuriduuna an yattaxiduu bayna dalika sabila ulaika humul kaafiruuna xaqa. foofu tamit borom bi subhanahu wa taala leeral na fa ni ku gëm ñenn ci yonente yi weddi ñenn da ngay nekk bu yéefar. maanaam faaw nga gëm ñëpp ñu doog laa nangul sa ngëm googu. boo ca weddee ñenn doonte yonente téeméer la nga gëm juróom-ñeent fukk yaag juróom-ñeent weddi ca kenn da ngay daal di nekk bu yéefar. kon nag loolu misaal la pour wane ni comme ku weddi ab yonente gëm yeneen yonente weddi kenn ci yonente wala nga weddi ñenn ci yonente da ngay nekk yéefar doonte weddi woo ñëpp. wala comme ki nga xam ni dafa weddi lenn ci santaane islam yi nga xam ni sax bokkul ak tawxid da ngay nekk yéefar. kon nag fama baalu man jahada bi tawxid lan mooy mbirum ki nga xam ne moom dafa weddi tawxid te mooy mbirum bokkaalekat yi nga xam ni dañuy bokkaale yàlla ci tawxidul uluhiya di ñaan keneen ku dul yàlla
di sàkku ak tiinu ci keneen ku dul yàlla, di ragal keneen ku dul yàlla, di yaakaar keneen ku dul yàlla, di wakiilu ci keneen ku dul yàlla, jël seeni mbir wékku keneen ku dul yàlla, def ay sacrifice ngir keneen wala leneen lu dul yàlla, na kon def ay nëdër, di sàkkoo jige yàlla di ko jaare ci ñeneen ci xeeti jaamu yàlla yu bare bari yoo xam ne alxuraan sunna leer na ko ci sàkku xeetaliku. yooyu yëpp di xeeti jaamu yàlla, maanaam mbir yoo xam ne borom bi subhanahu wa taala moo ko jago mu rek moo ko man ñu di ko sàkku ci keneen ku dul moom, loolu lépp ak bokkaale la. kon fama baalu kuy def loolu su fekkente ni kii weddi ab yonente moom mooy nekk yéefar donte gëm na ñeneen ci yonente. su fekkente ni ku weddi aj wala nga weddi jul da ngay nekk yéefar donte yaa ngi wax laa ilaha illallah muhammadu rasulullah. lan mooy mbirum ki nga xam ne nag moom tawxid ji boppam la weddi. te buñ ne weddi tawxid mooy nga fekk lu sax ci tawxid. tawxid xam nañ ne dañuy wax ni ñetti xaaj la: tawxidu rububiyya wal uluhiyya wal asmaa wa sifaat. xaaj yooyu bu ci nekk da nga làmboo ay xaaj. waxuma la sax nga wedd benn xaaj ca xaaj yooyee, waaye xaaj bu mu doon ca xaaj yooyee xaaj yee nekk ci biir, maanaam xaajaan yooyee boo ca wedde benn da ngay nekk yéefar. ci misaal mën nañu jël ñaan, ab xaaj la ci tawxidul uluhiyya. borom bi ne walladina tad'uuna min dunihi ma yamlikuuna min qitmir in tad'uuhum la yasma'u du'aakum walaw sami'u mastajaabu lakum wa yawma alqiyamati yakfuruuna bi shirkikum wala yunabbi'uka mislu xabir. nga xam ne kon foofu wane na ni ñaan ak bokkaale la. bu ëllëgee yawmal xiyaam ñaañ doon ñaan dañuy weddi ñaan googu ñu doon ñaan, di weddi bokkaale googu ñu doon bokkaale, ndax ñaan nga bokkaale, ndax ñaan jaamu la. addu'a wal ibada. alxuraan saxal na ci béréb yu bari ni kon ñaan jaamu la. ku ko defal keneen ku dul yàlla, ku ñaan keneen ku dul yàlla ci loo xam ne yàlla rek moom moo ca mën a wuy jaam bi, da ngay nekk ab bokkaalekat. te bokkaalekat moom dafay nekk yéefar sax fa nga xam ne moom mooy sawara, comme ni ko borom bi subhanahu wa taala waxee: innahu man yushrik billahi faqad xarama allahu alayhi aljannata wa ma'waahu nnaar wa ma liddalimina min ansar. kon loolu leer na nañ. kon daal da nga war a gëm lépp doog a mën a bokk ci biir. borom bi nee na yaa ayyuha alladina amanu duxulu fi silmi kaafa wala tattabiu xutuwaati sheytaan innahu lakum aduwwun mubin. yéen ñi gëm neen na ngeen dugg ci diine islaam ji yëpp, bu leen topp jéegal seytaane ndax moom kat seen noonu la bu biir ak noonu. kon képp koo xam da nga gëm leen bàyyi leen rek yaa ngi topp jéegal seytaan, te seytaane moom daf lay wommat jëme ci kéefar. kon lépp ngay gëm. buñ doon joxe misaal, mën na ci joxe misaal pour mu gën a leer. masalan lu demee nekk ay examen, léeg-léeg nga gis koo xam dañ naan ko yow kat pour nga mën a jàll wala pour nga mën a am diplôme sàngam da nga war a am nangam ci ay point. masalan ku ñu waxoon ne ko yow pour nga mën a am diplôme bi ngay wut wala poste bi ngay wut da nga am 10 point, nga ñëw am juróom-ñeenti point ak genn wàll, te ñu ni kat gën ngaa néew da nga am 10. la ñuy déggee ci loolu muy bu ñu appliqué loolu ñu wax mooy yow doo jàll, dañ lay delloo mboolem da nga am la muy bari lépp day indi lu. kon mi ngi mel rek kii naan wax naa laa ilaha illallah muhammadu rasulullah, gëm naa alxuraan, gëm naa dekki, gëm naa li, gëm naa le. waaye bis boo defee lenn ci xeeti kufri yi loolu ngi gëmul lépp day moxoñoo yàqu, du la jëriñ dara. comme kii nga xam ne dañ koo laaj 10 point mu ñëw am juróom-ñeenti point, te ñu wax ni gën gaa néew na nga am 10. su boobaa su ay njuuj njaaj amut, kooku moom day daal di daanu, day daal di ñàkk la nga xam mooy lam doon yóotu. te njuuj njaaj moom bu mënee am ci mbiru àdduna it borom bi subhanahu wa taala diinam ji loolu mënu caa am. li nga xam ni moom moo li tax a nekk julit, soo ko defee nekk julit moom kenn mënu koo nax, te la mu wax moom mooy sax. ab yonentaam la mu wax mooy sax. wa man asdaqu min allahi xaditha wa man asdaqu min allahi qiila wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. kon la ñu saxal loolu mooy sax, kenn mënu caa def yenn maanaam njuuj njaaj ba jàll, te fekk la lay dugal ci diine ji defoo ko wala la ci génne nga def ko. soo ko defee dañ lay jàppe rek la nga xam mooy àtte bi day daal del sa kaw. bokkoon na ci tontu yi nga xam ne indi na ko moom mooy wane ni ñi nga xam ne ñooy bokkaalekat yi jamonoom saxal nañ ni maanaam borom xam-xam yi dëppoo nañ ci ni képp ku dëggal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci mbooleem li mu indi, maanaam ba mu des julli nga weddi ko da ngay nekk yéefar. ku ko dëggal ci mbooleem li mu indi ba mu des koor nga weddi ko da ngay nekk yéefar. naka noonu mbir yi ci des yëpp. kon faaw nga gëm lépp doo ko mën nekk ab jullit. su fekkonte ni duggoo ci woon faaw nga gëm la nga war a gëm doo ko mën a nekk. boo ci jotoon a dugg tamit faaw nga continuer ci loola, bis boo ca weddee da ngay daal tuub bi génn. kon loolu ay misaal la
nga xam ne misaal yi mu joxe yëpp day wane daal comme mbir yooyu nga xam ne dañ la koy jox boo gëmoon lépp comme des julli nga weddi ko da ngay nekk yéefar te xam ne ni nag julli moo gën a féete suuf li nga xam mooy tawxiid kon kay min baabi awlaa su fekkee da nga weddi tawxiid comme niñ ko leerale léegi te tawxiid moom benn banqaas boo ci weddi rek da nga koy daal di weddi dañ la koy considéré lépp comme ki nga xam dafa weddi benn yonente gëm yonente yëpp comme ki nga xam dafa weddi benn santaane islam gëm santaane ci des naka noonu tawxiid tamit boo ca weddee benn mbir da ngay daal di nekk ku weddi tawxiid ji yëpp dañ lay jàppe ku weddi tawxiid ji yëpp kon loolu ci gàttal muy ñaari tontu yoo xam ne cheikh bi indi woon na ko benn bi ay textes yu nekk ci alxuraan benn bi dëppoo boroom xam-xam yi leen lu ci nekk ay xujja waaye su fekkoonte nit ki mën naa indi lënt maanaam ba jéem a indi ay lënt ci texte yooyu su boobaat cheikh bi ñetteelu tontu bi mu daal di indi loo xam ne ba léegi day nekkaat ijma waaye tamit day wone ni salaf fahmu bii lañ amoon mooy li nga xam leeral na ko te mooy diine ji lenn loo ci seppi weddi ko da ngay daal di nekk yéefar donte yaa ngay wax yee ci des yëpp kon seen subuha boobu ñu indi cheikh bi ni bu yoqaalu aydan danañ wax ba tey ni haulaai ashaabu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ñii di saxaaba yonente yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam qaatalu xeex nañ bani xanifa ak bani xanifa waxad aslamu te ñoom kat duggoon nañ ci lislaam maxa nabi sallallahu alayhi wa sallam kon ñoom ay jullit lañ leen jàppoon loolu lañ feeñal ci kaw benn comme li ngeen jàpp yéen wahum ñoom yashhadun dañ doon seede di wax an laa ilaha illa allah wa anna muhammadu rasulullah comme loolu ngeen wax ni yéen moom ngeen di wax te waa Màkka dawuñu ko wax wa yuaddinuun dañ doon nodd wa yusallun dañ doon julli ak yeneen daf ko wax doon gàttal ko ndax ku nangu ni jullit nga moom xam nañ ni la jullit ñee def lépp danga koy def xanaa lu raar loo xam danga ko bàyyi te bu dee lu lay war a génn ci diine ji mooy tax nga génn kon loolu soo ko waxee ki nga xam ni moom mooy bokkaalekat bi kat nga xam ni dafa laxasu woon wala dafa jafandu woon ci lënt bi ba tax mu bëgg a wax ni man duma bokkaalekat waa Màkka leen taxoon na nekk bokkaalekat mooy lii te ñun lii dañuy wax lii dañuy wax laa ilaha illallah muhammadun rasulullah dañoo gëm alxuraan dañoo gëm dekki kon yemuñu mu ni ko nag ñii de duñ waa Màkk maanaam lii soo ko jàngalee ñii de duñ waa Màkk banu xanifa di waa yaman ay julli lañ woon de maanaam gëmoon nañ yonte bi sallallahu alayhi wa sallam ñoom dañ doon wax laa ilaha illallah muhammadun rasulullah dañ doon julli dañ doon nodd dañ doon kon loolu mu soo ko waxee ki nga xam dafa jàppoon ci lënt bi moom ab lëntam fii day daal di yàqu waaw ki jàppoon ci lii jàpp ni lii mu koy wax ab jullit nga soo ko waxee lii moom misaal la pour wane ni moom kat kon lim jàppoon nekkate ab lënt kese la waaye yàqu na ndax ñoom nangu nañ ne saxaaba yi la ñuy def jëflante ko waa al yamaama muy nitu musaylima ibnul kazaab bani xanifa muslimatul kazaab lañ jëflante mu xam nañ ne loolee kat lu leen diina may la te xam nañ ne ay yéefar lañ mu ni fa in xaala su waxee innahum naka ñoom yaquluuna dañuy wax maanaam bokkaalekat bi ginnaaw bi mu xamee ne léegi lënt bi moom daanu na mën na laa indil beneen lënt fa in xaala su la waxee innahum naka ñoom yaquluun dañ doon wax inna musaylimata naka musaylima nabiyun ab yonante la maanaam lii moo tax ña nga xam ne ñooy saxaaba yonante bi sallallahu alayhi wa sallam xeex ak ñoom jàppee leen ay yéefar maanaam wax gi ñu wax ni musaylima nabiyun loolu moo tax kon ñoom gëm nañ ni ko wax ni diw ab yonante la ginnaaw yonante bi sallallahu alayhi wa sallam da ngay nekk ab yéefar loola moom xëy na ñi jamonante woon ak cheikh bi ñoom ñoo toll foofu waaye ñun bu dee suñu jamono moom ak ñi ñu xam ci suñuy gox moom dañuy saxal ak yonante ñeel ku dul yonante bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ànd ci ak ñoom ña nga xam ni ñooy bokkaalekat yi suñu jamono ànd ci ak ñoom nangul leen ko nga xam ne ñoom sotti ci ak def ci la duñ bañalante dara donte dafa leer naññ ci alxuraan ak sunna li loolu ak kéefar la borom bi subhanahu wa taala ne na maa kaana muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulullahi wa xaatama nabiyin muhammad du bàyyi kenn ci seeni góor waaye ndawal yàlla la ak mootali yonente yi kenn du ñëw ginnaawam keneen ku gëm lu safaan ak loolee di alxuraan ju leer da ngay dugg ci kéefar ndax du alxuraan ju ñu laam-laamee ak sik sàkk kenn amuloo ci sik sàkk ku ci indi sik sàkk rek yéefar nga naka noonu wax gi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni wa sa yaxruju baadi salaasuuna kazaabuun kullu waaxid minhum yaddaci annahu nabiyun wala nabiya baxdi
yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni maanaam dana génn sama ginnaaw wala dana feeñ sama ginnaaw kadaabuun ay narkat maanaam waxkat yi lu dëgg salaasun yoo xam mat nañ fanweer kullun minhum kenn ku nekk ci ñoom ne yaddaa yi di woote wa annoo ni moom nabiyun ab yonent la wa ana xaatamu nabiyin man maay ki motul yonent yi laa nabiya baadi yonent du ñëw sama ginnaaw kon loolu ku ko weddi muy lu leer nañ da ngay dugg ci kéefër kon su la waxee lii cheikh bi ni su la waxee ni la ñoom de dañ doon wax ni musaylimatu nabiyun loolu moo tax saxaaba yi xeex ak ñoom xul naa wax nañ ko ni haada lii huwal matlub mooy li ñuy sàkk mooy li ñu soxla woon kon léegi yow yaa ngi doon jafandu ci wax ni da ngay wax laa ilaha illa muhammadu rasulullah ak nangam ak nangam loolee léegi sax na ni ñeneen ñu dul waa Màkka doon nañ ko def bañ ko doon def sax na ci dégginu salaf ak seen jëflante maanaam ak ñaka defoon ñu daal di xeex ñoom jàppaleen ak yéefar kon xam nga ni loola wax ko du tee nekk bu yéefar su fekkee da ngaa def lu firi wax joojee bu fekkee da ngaa jëf lu firi wax joojee di laa ilaha illa muhammadu rasulullah ci beneen mbir kon tamit ñi leen di wax da ngeen di bokkaale wala ñu leen di tuubloo di leen delloo ci lislaam mooy dañoo gis ngeen def ay kufriyaat loo xam ay kéefar la kon da ngeen a war a dellu si kon léegi yow ci sa biir wax nangu nga ni la tax saxaaba yi xeexal ak ñoom mooy dañoo wax ni musaylimatu nabiyun maanaam dañoo saxalal keneen ku dul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak nubuwa léegi seex bi ni waaw ida kaana su fekkente ne nekk na man rafaa ku yëkkati rajulan waaye ila rutbati nabi sallallahu alayhi wa sallam ci martaba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam maanaam jox ko garaatu nubuwa kafara day weddi wa xalla mu dagan maaluhu alalam wa damuhu ak deretam walam tanfahu du ko jariñ shahaadataani maanaam ñaari seede yi mooy laa ilaha illa allah muhammadu rasulullah wala sola wala julli yooyu nga xam ni yéen a ngi koy bàkkoo di wax ni yéen a ngi koy def te woo Màkka daw ko def mu ni kon fa kayfa naka bi man ci koo xam ni moom rafaa yëkkati na Shamsaan ku ñuy wax Shamsaan di kenn ca ñuñ doon bokkaale ci aw nitam maanaam ni ñuy bokkaalekat ñi yëkkati ci jamono bu ne ak ci béréb yu ne moom it ña nga xam ni xamoon na leen ay nit doon dem ca ñoom di wékku ca ñoom di nekk ci seeni béréb di leen màggal di leen defal xeeti jaamu yàlla yi nga xam jiitu woon ñu wax ko ci nga xam ni mooy pas-pas boobu ñu am ci ñoom lixtiqaad boobu ñu am ci ñoom mu bokk ci ñu wax Shamsaan ak Yuusuf aw saxaabiyan wala sax mu yëkkati ab saxaabi comme niñ ko doon defee ci jamonoom ku mel ni Zayd ibn al-Khattab bokk ci saxaaba yu mag yi boroom joloore yu mag yi nekkoon magu Omar ibn al-Khattab radiyallahu anhu nekkoon ku bari ngëneel Zayd ibn al-Khattab magu Omar ibn al-Khattab radiyallahu moom moo njëkk a dugg Omar ci ni nga xam ne noonu la ko boroom xam-xam yi waxe ñi bind ci saxaaba yi moom ci boppam nekk na koo xam ni dafa shahid ci xare bi nga xam ne moom la Seex bi di nettali fii muy xare bi saxaaba yi amaloon ak waa Banu Hanifa muy nitu Musaylima ci xare boobu ci lañ ko faat nga xam moom moo yoroon sax raayu jullit ñi mooy ko njëkkoon a yor ba ñu faat ko doon ko xam sax wane na ci ak njàmbaarte ndax ci njëlbeenu xare gi dañ leen a xawoon a gañe waaye moom moo woote rek daal di gën a dugg ci biir ñi nga xam ne ñooy noon yi woo nit ñi delloo si leen ñu continuer xare ba moom Zayd ibn al-Khattab moom nag dañ ko defaloon bàmmeel tabax ko defal ko fa xutba di ko siyaare si di bàyyi ko fu ne di ko bokkaale comme ni nga xam ne bokkaalekat yi noonu la ñuy def ci suñu béréb yi mu nekkoon koo xam ne kon dañ ko defaloon bàmmeel di ko siyaare si di bàyyi ko fu ne di ko siyaare si di def rek comme niñ ko xamee loo xam ne shirk la bokkaale la ci ni ko bokkaalekat yi jamono di defee ci seen bàmmeel yi ñu jàppee ay nit ñu baax nga xam ni bàmmeel boobu cheikh bi moom ci boppam mooy ki nga xam ni moom moo ko tojlu ginnaaw bi nga xamee ni ñëw na ba jàppalante ak nguur ñenn ca nguur ya ba commencé nag di woote jëme ci li nga xam mooy tawxiid bokk na ci ñi nga xam ne si ni kon cheikh bi moom moo tojlu bàmmeel boobu ak yeneen bàmmeel ginnaaw bi nga xamee ni borom subhanahu wa taala yëkkati na raayatu tawxiid jaarale ko ci moom ak ki nga xam ne moom la doon jàppalante muy malik Saud
nga xam ne foofu seex bi sax njëkk muy maanaam njëkk muy def loolu am na fu mu njëkk a jaar ba am yum fa doxal kooka lànku ko mu daal di génn maanaam nekkut koo xam ne dafa continuer di wax comme ni ko ñenn ñi defee sharia daal di bañ ca kaw kooko di woote sharia wala mu indi fitna waaye comme kooko nangulu ko loolu dafa daal di génn ak nguuram dem feneen foo xam ne jàpp na ne war dafa mën a def daawaam kon mu ne aw nabiyan wala ab yonant naka noonu tamit ku yëkkati ab yonant maanaam ku yëkkati Shamshaan wala Yuusuf wala sahaabi wala ab yonant ku mel ne yonte bi sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne xam nañ bokkaalekati jamono ñu di ko boole ci seeni bokkaale ci seeni mbind ak ci seeni wax ak ci seeni jëf donte nag seeni gaay lañ gën a yëkkati ndax léeg-léeg nga gis sax ku ko suufantal moom yonte bi sallallahu alayhi wa sallam waaye léegi tamit ñu laafaale ko ci seen yëf ñoo xam nag lañ ca bëgg man naam dañ ko bëgg a dëgërloo mu ni kon wala mu yëkkati ab yonante ila rutbati jabbaari samawati wal ard yëkkati ko ba jox ko garaatu li nga xam ne si moom mooy jabbaari samawati wal ard al jabbaar moom mooy al mutakabbir al qaahir ki nga xam moo not mooy ki nga xam ne si nii mooy ki rëy dëgg-dëgg mooy ki rëy ci asamaan yi ak suuf keneen ku dul moom ci kanamam ku tuuti ga ku ndaw nga kenn rëyut ci kanam borom bi subhanahu wa taala huwal jabbaar huwal mutakabbir ki rëy ci asamaan yi ak suuf mu ni subhanallah ma azama shahna maanaam cheikh bi ni subhanallah maa ngi sellal yàlla di ko setal ci lépp luñ ko taqal ci xeeti mànkite ci di ko tëkkaleek jaamam yu xeeb yi ci kanam nga xam moo leen bind amal leen ci lu dul dara ma azama shan lan moo gën a màgg mbiram daal ni kadalika naka noonu yatba'u wala muy yéemu di wone maanaam xeerañu borom bi subhanahu wa taala ak xikmaam ak maandoom ci jëflante boo xam dana ko jëflante ay jaamam kenn ku ci ne ci li nga xam ne moom moo yeey ca moom di jëflante ñoom ci xikmaam muy kazalika naka noonu yatba'u dana kaste dana muur dana tàppe allahu yàlla ala qulubi allazina la ya'lamun ci xolub ñi nga xam ni xamuñu ñi nga xam ni maanaam méritowuñ njub dañoo fetteerlu lànk dëgg ginnaaw bi nga xam ne si dafa leer borom bi subhanahu wa taala bokk na ci sunnaam ci ñi muy jëflante ak ñu mel noonu mooy xañ leen ak njub dox seen diggante ak njub maanaam mbugal leen fi ci àdduna mbugal mu gaaw li ñuy wax azabun aajil gaawee leen mbugal fii te mooy dox seen diggante al hidaaya gi nga xam ni suñ ko amut la ñuy am mooy alkandeg goo xam ne alkandeg guy sax la ak mbugal moo xam ne si ni muy sax la muy metti la loo tax mu ni walahum azabun azim bu yowmal xiyaame maanaam ca beneen aaya ba inna alladina kafaru sawaun alayhim a anzartahum am lam tunzirhum la yuminun xatama allahu ala qulubihim wa ala samcihim wa ala absaarihim xishawa wa lahum azabun azim ginnaaw bi nga xamee ni kaste na seeni xol muur seeni nopp ba duñ dégg dara duñ nungu dëgg ci seeni xol duñu dégg dara ci seeni nopp duñ dégg dëgg maanaam waaye duñu gis li nga xam mooy dëgg te nag ba yowmal xiyaame dañu am mbugal moo xam ne si nii mu metti la cheikh bi teg ci waaw loolu rek maanaam ci misaal pour won la ni ginnaaw ki nga xam ni moom moo yëkkati benn waay jox ko garaatu nu boobu mooy nekk ab yéefar kon fama baalu koo xam ne moom dafa yëkkati koo xam ne si ni ñu mel ni ñii la jox leen garaatu borom bi subhanahu wa taala kan moo ci gën a yeeyoo nekk ab yéefar loolu rek la bëgg a wone ci misaal comme rek misaal yu jiitu woon pour doon waxee ni bokkaalekatu ñu njëkk ña moom moo yees moo gën a doy waar bokkaale wala bokkaalekatu ñu mujj ñoom moo gën a doy waar bokkaalekatu njëkk ña lii def ciy feeñ maanaam ñee bu wanee ni ñii kat li ñu jàppee ni moom du kéefar te mooy bokkaale gi ñuy def boo ko seetee dëgg-dëgg moom moo gën a yees lee maanaam ku def la ñee def da ngay nekk ab yéefar te lee moo gën a tuuti lii kon ñeenteelu tonte bi mu teg ci wa yuqaalu mu ni wa yuqaalu aydan alladina xarraqahum lakk na leen aliyu ibnu abi talib radiallahu anhu bi naar ci sawara kulluhum ñoom ñëpp
wala kullahum ñoom ñëpp yaddauna dañ doon woote al islaam wahum ñoom min ashaabi ali radiallahu anhu te ñoom dañoo bokk ci àndandooy ali radiallahu anhu wa taallamu al ilma ñu xam lu xam al ilma xam-xam min asahaba ci sahaaba yi lañ jànge walakin waaye ictiqadu nee na fas nañ fi ali ci ali misla al ictiqaad comme pas-pas fi yusuf bi nga xam ni ñi topp yusuf mi ñu waxoon léegi moom lañ fas ci moom nga xam ni moom it bàmmeelam dafa nekkoon koo xam ni ab xaram dafa nekkoon ñu koy jaamu te bokk na ci xaram mooy yooyu nga xam ne dañ koy def ci seen bàmmeel loolu lépp saaru xaram la ndax bàmmeel mi lay xam mooy suul la nës-nësal la doo paase li nga xam mooy chibro léegi nag bu ñëwee defal la fa ay yëf ay pavillon ay rideau tabax ko warale ko ay xutba loolu lépp xeetu xaram la ñu koy raaye ka barkeelu loolu lépp xeetu xaram la wu dolleeku ci jëmmi bàmmeel bi ci boppam ndax moom mooy sabab bi tax sax maanaam ñuy jaamu bàmmeel bi ay yëkkati borom bàmmeel bi di ko jox loo xam ne borom bi subhanahu wa taala moo ko yeeyoo moo tax mu yónni yonente yi moo tax ñu farataal jihaad moo tax ñu wàcce téere yi loolu lépp ñoom ñuy def ay sabab ak i créer maanaam ay wasaayil yoo xam ne si moom mooy indi bokkaale boobu maanaam xaram boobu yëpp ay wasila la pour àggale nit ñi ci bokkaale ndax bàmmeel suñ ko bàyyoon mu nekk lu simple rek su boobaa nit ñi dañ koy jàppee ab kenn ci jaami yàlla yi rek dañ koy ñaanal te loolu mooy li nga xam ne moom moo koy jariñ mooy li nga xam ne moom moo ko amal njariñ kon muy wane foofu rek ni daal ñoom ay nit lañu woon ñoo xam ni dañ doon woote wal islaam bokkoon ci àndandooy aliyu jàng xam-xam ci saxaaba yi waaye nag dañoo fas ci aliyu lu mel ni ki li nga xam ni moom la bokkaalikati jamono ju fas ci yusuf moom mooy wax ci jamonoom ci ñam xamoon ñuy bokkaale ci ñoom wa shamsaan ak ku mel ni shamsaan muy ñu waxale wa amsalima ak ñu mel ni ki ñoom ñaar mu ni kon fa kayfa naka ajmaa sahabatu naka la booloo assahabatu sahaaba yi ala qatlihim ci rey leen wa kufrihim jàppi leen ay yéefar ak seenu kéefar maanaam fas li nga xam mooy seenu kufru ba tax ali ibn abi talib radiyallahu anhu lakk leen donte lakk ga moom ñoom ñëpp dëppooñ ci ak moom ku mel ni ibn abbas dëppoo ci lakk gi waaye nag dëppoo na ci ray gi ak jàppi leen ay yéefar loolu mu wuti wuñ ci dëppoo nañ ci loo tax mu ne fa kayfa ajmaa naka la dëppoo assahabatu sahaaba yi ala qatlihim ci rey leen wa kufrihim ak fas seenu kéefar mu ne atazunnuuna ndax da ngeen a jort anna sahabata naka sahaaba yi yukaffiruuna dañuy yéefarlu almuslimina julit ñi achaahum sahaaba yi duñu yéefarlu benn julit ëpp nañ loolu te nag li wér mooy dañoo yéefarloo woon ñe te lañ fasoon ci aliyu mooy li ngeen di fas yéen bokkaalekat yi tey ci seeni way bokkaale mu ne atazunnuuna ndax da ngeen a jort ana al i'tiqaad naka fas fii taajin ci taaj muy kenn ci ñoom maanaam koo xam ne moom it dañ ko daan jaamu di ko màggal di ko yëkkati comme yusuf wala samsaan mu ni wa amsaali ak ku mel ni ki ñi mel ni ki taaj maanaam da ngeen jàpp ni fas ca ñoom loolu ngeen di fas di sàkku ci ñoom ak tiinu di leen yaakaar di leen ragal di sàkku ci ñoom ay xeetliku di sàkkoo jege yàlla ci ñoom defi sacrifice di def ay nëzër yooyu ngeen fas ci ñoom da ngeen a foog ni laa yadur du lor waaye nag wal ixtiqaada fas fi ali ci ali ibnu abi talib radiyallahu anhu yukafir dafay yéefarloo nit ki maanaam su fekkente ni yéen xam ngeen xissa bi dégg ngeen ko mu wóor leen ne ali ibnu abi talib radiyallahu anhu ñam lakkoon rey leen dara waru ko woon lu may fas gu ñu fas ci ñoom yamale ko yàlla lu mel ni di foog ca moom lu mel ni li ngeen foog saxaaba yi jàppe leen yéefar ali rey leen ñu ànd ci ak moom yéen ngeen fas lu mel ni ko noonu ci ay nit ndax da ngeen a foog ni loolu moom dagan na ci ñeneen waaye aliyu daganu ci déedéet min baabi awlaa kay su fekkee dafa xaraam ci nit ki fas ci ku mel ne ali ibn abi talib radiyallahu anhu min baabi awlaa ñu fas ko ci keneen koo xam ne aliyu moo ko féete kaw kon yi misaal yi indi yëpp boo ko seetee day wane ni seen kufru gi ñuy dekk yéefar ñoom moom moo gën a rëy sax kufru gi nga xam daf koy saxal pour wan leen ni leen ku gëm lii ku def lii boo doon wax laa ilaha illa muhammadu rasulullah tamit du la jëriñ dara juróomeelu tontu bi mu wa yoqaal danañ wax tamit aydan ba tey banu ubayd al xaddaax ñu leen di al ubaydiyun di leen wax ci al fatimiyun ngir askano guñ doon askano ci fatima doon ci wax nañu ne loola wérut maanaam luñ doon woote wala rek mu ne banu ubayd al xaddaax allazina ñi nga xam ne malaku al maghrib dañoo moomoon al maghrib mun al maghribi al arabi
man al maghrib dañ ko wax jublu ci dawlatu maghrib dañ ko wax jublu ci li nga xam ne mooy al maghrib ci boppam ak Tunis wal Jazair wal Libi yooyu yëpp dañuy dugg ci li nga xam ne al maghrib al arabi te boobu mooy li gën a feeñ mu ni wa misra fi zamani bani al abbas ñoom banu ubaydi bi al ubaydi yoon ñi ngi nekkoon ci jamono bani abbas moomoon dëkk yooyu nee na kulluhum ñoom ñëpp yashhaduuna dañ doon seede an la ilaha illa allah wa anna muhammadu rasulullah wa yad'uuna al islam ñu woote l'islam di woote wal islam nee nañ ay jullit lañ way salluun ñuy julli al jumuata wal jamaa loolu lépp dañ ko doon def donte mën naa am ca biir dañ leen tuumaal ak nifaaq waaye nag l'islam moom boo feeñalee boo waxee laa ilaha illa muhammadu rasulullah di feeñal l'islam dañ lay jàppee jullit ci kaw la ca biir ñu bàyyi ko yàlla ba kerek ngay feeñal nag kéefër boo feeñalee kéefër moom moo xam da ngaa nekkoon yéefër ca cosaan boo làqoon wala sax ngaa gëmoon dëgg-dëgg tubbi lu ci mën a nekk rek soo feeñalee kéefër ñu daal di koy jàppee nag léegi jàppale bi yéefër jàppale ko tubbi mu ni falamma azharu ba ñu feeñalee muxaalafata sharia wuuteeg sharia fii asiyaa ci ay mbir duuna ma naxnu fii yu gën a néew yu gën a féete suuf yi nga xam ni ci lañ nekk di ko wax te mooy bokkaale gi nga xam ni ci lañ nekk di ci discuter ak yéen mu ni ba ñu feeñalee lu gën a néew bokkaale googu sax ay mbir yu gën a néew bokkaale ajmaa dëppoo na al ulama u boroom xam-xam yi ala kufrihim ci fas seenu kéefër wa qitaalihim daal di xeex ak ñoom wa anna bilaadahum ñu saxal ni seeni dëkk muy dëkk yi ñu occupé woon nekk fa bilaadu xar bi dëkki xeex la maanaam dañu war a xeex ak ñoom dajeek ñoom wa gazaahum ñu xeex ak ñoom almuslimuuna jullit ñi xatta stanqadu ba ñu foqar ci ma bi aydihim la nekkoon ci seen loxo min buldaani muslimin ci réew yi jullit ñi nangu ko ci ñoom ginnaaw bi nga xam ne feeñal nañu kufru comme ni nga xam ne la ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam saxale tere ñu génn ci buuru jullit ñi waaye nag ba keroog ñuy feeñal ak kéefar gu fes illa an taraw kufran ba wax ni indakum fihi min allahi burhaan su boobaa dañuy jàmmarloog ñoom foqaat ci li nga xam ne dafa nekk ci seen loxo ndax ab yéefar wurul yilif ab julit waaye ci kaw ñu man ko su fekkente ni buñ ko jéemee indi fitna su boobaa islam dafay daal di préféré maanaam daal di def li ñuy wax irtikaabu axafi dararayn te mooy loraange ba nga xam ne moo gën a néew ñu daal di yam ca boobu te mooy muñ yéefar ba yilif jullit ñi ba keroog loolu di mën a teggee ko donte loolu loraange la waaye nag buñ xamee ne buñ ko jéemee duñ ko mën a dindi fitna lay indi su boobaa dañuy bàyyi rek yéefar bi yilif leen ba keroog loolu deman di teggee ko balaa ñuy tuur deret jullit te fekk lañ bëggoon duñ ko am kon juróom-ñaareelu wala juróom-benneel bi mu ni wa yuqaalu aydan maanaam lee rek ba tey misaal la boo xam ni dinañ ci dégg ni ñoom doon nañ wax laa ilaha illallah muhammadu rasulullah di woote wel islam di julli di dem ci jàkka yi di julli mbooloo di julli ajjuma kon mooy subaha bi ñiy wax ni dañuy wax laa ilaha illallah muhammadu rasulullah nangam ak nangam ngeen ñoo xam ne ay yëfa ngeen ñii tamit dañ doon def loolu waaye gis nga ba ñu feeñalee leneen loo xam ni moo gën a sax ñàkk solo maanaam moo féete suuf tawxiid dañ leen a jàppe yéefar xeex ak ñoom kon juróom-benneel mu ni wa yuqaalu danañ wax ba tey aydan ba tey ida kaana bu nekkee al awaloon ñu njëkk ña lam yakfuru weddi wuñ woon maanaam yéefari màkk illa annahum lu may ni ñoom jamaau dañoo boole bayna shirk di maanaam lii di bokkaale wa takdibi rasul sallallahu alayhi wa sallam ak weddi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nungu ñu wax muhammadu rasulullah bayna shirk maanaam nungu ñu wax laa ilaha illallah di jaam rek xamuy xaram di weddi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nungu ñu wax muhammadu rasulullah wal quran di weddi alquran in hada ila asatirul awalin in hada ila qawlul basar in hada ila sirun yuthar wa inkaaril baas ak di weddi li nga xam ne moom mooy al baas te moom mooy dekki wa xayri dalik ak loolu loolu maanaam bu fekkee da ngeen a jàpp ni ñoom kat lii keese lañ weddi woon ba tax ñu nekk yéefar amut leneen maanaam ngeen jàpp ni lii keese moo di kufru te yéen moom lii saxal ngeen ko weddiwu leen comme niñ ko weddee woon wa xayri dalik ak loolu lii mu ni fama maanal baab maanaam yi mu tudd nii bu ngeen jàppee ni ñoom moo leen tax a nekk yéefar ak lu dul lool ci yeneen yi nga xam tudd ngeen ko fama maana al baabi alladi dakarahu al ulama fi kulli mazhab lan mooy maanaam buntu bi nga xam ni boroom xam-xam yi tudd nañ ko ci buntu ci mazhab yëpp maanaam mbooleem boroom xam-xam yi mazahib yi am na baab bu ñu tudd muy baabu xukumil murtad baabu buntub ateb ku murtad woo mooy al muslimu julit alladi bi nga xam ni yakfur day weddi baada islaami ginnaaw islaamam summa dakaru nee nañu tudd anwaaxan ay xeet kathira yu bari kullu nawin xeet bu ne minha ci xeet yooyu yu kafiru dafay yéefarloo maanaam yu kafiru dafay yéefarloo
wa yuxillu muy daganal damar rajuli deret ci waa ji wa maalahu ak alalam xataa innahum ba ñoom sax dakaru neen tudd nañ asiya ay mbir yasiratan yu ñàkk solo inda man faalaha ci ki ko def mithla kalimatin comme baat boo xam ne yadkuruha daf koy tudd bi lisaani ci làmmeñ doona qalbi lu dul aw ab xolam maanaam bàyyiwu ci xel sax ci xolam daf koy tudd ci làmmeñ doonte tekkiwu ni nii maanaam jubluwu ko xamu ko maanaam lu tax mu nekk ak kéefër mooy xam nga mu xam ne la muy wax lu bon la ak tey gum ko tey ak maanaam ñàkk guñ ko ñàkk a forcé loo tax moo tax ñu considéré ko boo doonte ni lu nit ki wax te réere ko réere goo xam ne dañ ko ci jàppal ngànt wala sax maanaam mu juum wax ko fekk jubluwu ko wala sax ñu forcé ko ca su boobaa islaam du ko jàpp yéefar loolu borom bi subhanahu wa taala saxal na ko ci ay bér yu bari yonent bi sallallahu alayhi wa sallam saxal ko borom xam-xam yi dëppoo ko kon lim jublu ci doona xal bi mooy maanaam loo xam ni bàyyiwu ci xel la muy wax daal faalewu ko maanaam day caaxaan ak fo rek ak ñàkk jox gëdd li nga xam ne si moom ci la nekk ci diina jooju waaye fal ko daal nga xam ni li ñu naan nit dana wax benn baat boo xam laa yalqaa lahaa baalan mu nekk sabab ci mu dugg sawara wax joo xam ne bàyyiwu ci sax xel waaye nag moo ko tey ndax li ngay duggee sawara moom day mbir moo xam ne danga ko wax ci teef man am lu tax nga wax ko waaw donte nag yow bi nga koy wax bàyyiwoo xel li nga xam moom la mën a indil ci loraange daal loolu la jublu ci doona qalbihi te li koy gën a firndeel mooy li ñëw ci juróom-ñaareelu tontu bi mu ne aw kalimatan wala baat boo xam ne yadkuruha dana ko wax ala wajhil mazh ci kaw kaf wala bi ak fo juróom-ñaareelu tontu bi mu ne yoqaal danañ wax aydan ba tey allazina ñi nga xam ne qaala allahu fihim yàlla wax na ci ñoom ne yaxlifuuna dañ doon giñ billahi ci yàlla maa qaalu loo xam ni ñoo ko wax maanaam di ko weddi naa waxuñu ko loolu di na ay naafiq mun wala qad qaalu kalimatal kufri wax nañ baatub kéefar wa kafaru ñu weddi baada islaam ginnaaw seen islaam juñ feeñaloon ci kaw ndax contexte bi mu ñëw ci ay naafiq waaye nag islaam moom du la topp ni la naafiq nga même boo ne fekk nekkee naafiq yoonu nekku ci loolu li ko soxlaal daal moom mooy li ko amal solo moom mooy nga jëfe li nga xam ne si ni moom la laa ilaha illallah di tegtale ci kaw soo ko defee sa biir moom dañ koy bàyyi ak yàlla duñ la ca topp waaye nag bis boo feeñalee ak kéefër moo xam da nga koo nëbboon lu jiitu wala sax nëbboo woon ko rek su boobaa ñu daal di àtte ni yéefar nga loolu tax ñu ni waa kafaru baada islaam yi ñu daal di weddi ginnaaw seen islaam joo xam feeñaloon nañ ko ci kaw doonte mën naa am ci biir ñi ngi nëbboon li nga xam moo di naafiq bu ko defee àtte bi daal di toftaloo pour rek li ci seex bi jublu pour jàngale pour wane ni kon képp ku feeñal ak kufru moo xam ci wax la wala ci jëf joo xam ne day tegtale ni fas dafa lale ci fas su boobaa dañ lay daal di jàppee ab yéefar ca loolee lu dul bu ko defee nga tuub loolee nga xam si moom nga wax duggaat ci diina ji loolu tax borom bi ni wa kafaru ba'da islaamihim wa hammu bimaa lam yanaalu dañoo namoon loo xam ni amuñu ko dañoo am luñ bëggoon te dañoo xam dañ doon fexeel yonente bi sallallahu alayhi wasallam loolu jëfe naafiq la wa hammu bimaa lam yanaalu wa maa naqamu minhum illaa an agnaahum Allaahu wa rasuuluhu min fadli maanaam sikkaluñ yonente bi sallallahu alayhi wasallam ak sahabaam lu may ni yàlla moo leen woomal maanaam ñu beew daal yàlla daf leen a joxam koom ak yàlla daf leen baax def wa rasul ak yonentaam maanaam am na luñ am daal loo xam nekkoon na ci ay xat-xat yàlla leen génne leen ci ngëneelam nee na mu ne daal ni fen yatuubu yee ko xayran lahum bu ñu tuubee de dana nekk li gën ci ñoom wen yatawallaw fekkee dañu dummoyu nag lànk yu'adhibhum Allahu adaban aliman yàlla dana leen mbugal mu metti fi dunya wal axira ci àddina ak alaaxira wa maa lahum min waliyin wala nasir duñu am kenn kuy féet ak ñoom wala kenn koo xam dañ leen dimbali mu ne amma samita xanaa déggu allah yàlla kafarahum waaye dina leen yéefarloo leen bi kalimati ci baat boo xam ni dañ ko wax maa kaw nim ànd ak ñoom seenu nekk fi zamani rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ci jamono yonte yàlla sallallahu alayhi wa sallam way jaaxidoon dañ doon jihaat maahu ànd ak moom way salloon di julli maahu ànd ak way zakkoon doon joxe asaka way yaxujjoon doon aj way waxidoon doon amal li nga xam mooy tawxid waaye lim ci jub rek mooy doon wax laa ilaha illallah jublu ci tawxid dëgg-dëgg ba nga xam ne si ni moom mooy dugal nit ki ci al islam ndax tawxid dëgg-dëgg moom ku ko am doo def luy nuro ak nifaaq waaw nga xam ni ci ñaari anam mën nañ ko ci wax nga xam buñ jëloon aaya bi jàppee ko comme loo xam ni nekkul di wax ci contexte naafiq yi
nga xam ne kon lu jiitu ñuy wax baat bi mën na ñoo nekk ñoo xam sax kaanu muwahhidin dañ doon wéetal borom bi subhanahu wa taala waaye bu ñu xoolee ci contexte bi jàpp ni wax ji waxu naafiq la maanaam dañoo amoon nifaaq ku jiir woon ci ñoom dañuy wax ni kon ñooñu moom maa kaanu muwahhidin nekkuñu woon ay muwahhidin mais nag buñ sukkandikoo ci ni baatu tawxid danañ ko jëfandikoo ci laa ilaha illallah maanaam kaanu yaquloon laa ilaha kon dañ doon wax laa ilaha illallah cheikh bi mën naa jublu ci ni wa yuwahhidun dañ doon wax laa ilaha illallah di ko feeñal maanaam feeñal li nga xam mooy al islam ñu xame leen ko la ñuy wax tawxid ca kaw di ko feeñal ca kaw ñuy gis di aj di joxe asaka di jullit def yëf yu mel ni ki loolu daal nga xam boo ko méngalee li ñuy wax mooy dañuy wax laa ilaha illallah muhammadu rasulullah di julli di woor gëm dekk nangam ak nangam ñoom tamit loolu lañ doon def rek loolu la cheikh bi bëgg wone wa yuwahhidun day tolloog rek wax gañ doon wax laa ilaha illallah donte mën naa bañ a dogg ci seen xol comme ni nga xam ne nitu jamono bokkaalekat jamono dañ koy wax waaye nag muy safaanu ak seeni jëf mu ne wa kazalika naka noonu alladina qaala wax na allahu yàlla fiihim ci ñoom ne abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un la ta'taziru qad kafartum ba'da imanikum maanaam ñi tamit dañoo nekk ñoo xam ni ci li feeñ mooy ay jullit lañu woon donte ci contexte bi dafa ñëw di wane ne ay naafiq lañu woon waaye nag liñ doon feeñal moom mooy ngëm yàlla bokk ak jullit ña doon def yëfi jullit ña di wax laa ilaha illallah di wax muhammadu rasulullah di julli di ànd ci xare yi di def lépp loo xam ne si dañ koo sant jullit ña ba tax ñu jàppe leen jullit ndax ki wax laa ilaha illallah muhammadu rasulullah su laankee def la war ca jullit ña ñu dal koy jàppe naafiq waaw donte naafiq sax mu donte ma ngay def lu bari bari moom faaw rek yu ci bari danañ ko xam dana ci am ñu nëbb waaye dana ci am ñoo xam ni faaw ñu feeñ yonent bi sallallahu alayhi wasallam xamoon na leen am ñum leen xamal ñenn nit ci ñoom du ñàkk am ci ñu seen mbir feeñ ca ñenn ña wala taarifannahum fi lahanil qawli donte dañuy góorgóorlu di def yu baree bari waaye faaw am ca luy feeñ ci seenu nifaq kon bokk na ca waaye liñ xam daal mooy àndoon nañu julli ñi di wax baat yi ngeen di wax te teewut ba ñu defee kufru goo xam ne gu feeñ la dañ leen di àtte dañ leen a àtte ni leen ay yéefar ngeen ba ñu feeñalee kufru maanaam nëbbatuñ ko dañ leen a àtte nag daal di leen jox àtte yéefar lay alxuraan di wax wala in saaltahum boo leen laajoon la yaquluna dañuy wax maanaam boo leen laajee la yaquluna dañ la wax innama naka ñun ku naa nekkoon nañ naxuditu xuus wa nalaabu di fo rek maanaam baat yooyu ñu wax ba tax ki ñëw boole ñu yonent bi sallallahu alayhi wasallam dañ ko doon wax rek di xuus rek ak di fo pour di ko passer temps ak yoon wi di ko neexale yoon waaye jubluwuñ ci dara nga xam dañ wax naa maara ay na misla qurra'ina haula mosu ñoo gis ñu mel ni suñ jàngkat yi jublu ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak i sahabaam wala arxaba butunan maanaam maara ay na misla qurra'ina haula yi arxaba butunan ñoo xam ni ñoo gën a bëgg lekk dal wala ak saba al sunan wala ñu leen gën a maanaam mosu ñoo gis ñu mel ni suñu jàngkat yi ñu mën a lekkee ni ñoom ñu bëgg a lekkee ni ñoom wala ñoo xam ne si ni maanaam ñu leen gën a maanaam mën a wax lu dul dëgg wala aj bana yi daxa wala ñu leen gën a ragal maanaam ci buñ dajeeg nooy wane ni ñoom ay ragal lañ dal loolu waxu naafiq la moom mooy xalaat wax jooju kenn du ko wax te fekk ngëm yàlla mi ngi ci sa xol loolu moom moo tax alxuraan daal di leen di weddi yéefarloo leen mu ni laa taxtaziru waaw ginnaaw bi ñu waxee ni mu ni bi ñu waxee ni innama kunna naxuudu wa nal'abu yàlla ni abillahi ndax yàlla ayaam yi wa rasul ak yonentaam kuntum tastahziun ngeen di sabote te bokk na ca sabote aaya yi ngay wax naan maa ra'ayna min qurra'ina haula laa taxtaziru bu leen saako ngant xad kafartum weddi ngeen ba'da imaanikum ginnaaw seen ngëm kon da ngeen doon nëbbu kéefar léegi nag feeñal ko ngeen ko ñu àtte leen comme kéefar ba'da imaan mooy ginnaaw seen ngëm gi nga xam ne feeñaloon ngeen ko léegi feeñal ngeen nag kufru donte sax xëy na mën naa am ngëm googu ngeen feeñaloon mën naa am nëbboon ngeen kufru ca biir waaye léegi moom da ngeen a feeñal kufru kon nag dañ leen di jàppe kéefar laa ta'taziru bu leen saako ngant jubluwuñ ci bu leen tuub moom soo ko defee ñu nangu la comme la ma waxoon feen yatuubu yaku xayran lahum wa in yatawallaw yu'adhibhum Allahu 'adhaban waaye mooy di layal la nga def wane ni jubluwoo ci nangam ak jubloo ci nangam loolu la jublu ci ni la ta'taziru bu leen sàkku ngant xad kafartum weddi ngeen ba'da iman ginnaaw seen ngëm
سيبني فهؤلاء الذين صرح الله أنهم كفروا بعد إيمانهم وهم مع رسول الله صلى الله عليه وسلم ñi xam ne yàlla dafa leeral ni ñoom weddi nañ ginnaaw seenu ngëm te fekk ñi ngi ànd ak yonent yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam ci ghazwatu Tabuk di jëf-jëfi lislaam di jihaad xaalu kalimatan wax nañ baat boo xam ne zakaru tudd nañ annahum ni ñoom xaalu dañ ko ala wajhil masxi ci kaw kaf te mooy li ñu waxoon léegi ma ra'ayna mithla qurra'ina haulaai arghaba butunan wala akthaba alzun wala ajbana inda liqa mus ñoo gis ñu mel ni suñ jànkat yi maanaam ñu leen gën a bëgg lekk wala wax dàq leen a wax lu dul dëgg wala gën leen a ragal ci buñ dajeeg ñooñ cheikh bi ne fa taamal hadihi shuba seetantal maanaam lënt bi wa hiya qawluhum mooy seen wax ni tukaffiruuna min al muslimin unaasan da ngeen di weddi ci jullit ñi ay nit yashhaduuna yuy seede an laa ilaha illallah wa yusalluun wa yasuumuun waaw comme ay bokkaalekati jamonoom doon wax lool yéen da ngeen di yéefarloo jullit di leen di tuur seen deret da ngeen di tuur dereti jullit da ngeen yéefarloo jullit te ñuy wax lii di wax laa ilaha illallah muhammadu rasulullah di julli wa yasuumuun ñuy woor mu ni su ma taamal seetantal jawaabaha ab tontam muy juróom-ñaari tont yi nga indi na ko mu ni fa innahu bokk na fa innahu nag moom min anfa'i maa fii bokk na ci li nga xam ne moo ëpp njëriñ maa li nga xam nekk na fii ci moom nekk na ca loole hadihi al awraq maanaam kayit yi nga xam ne bind na ko maanaam boo ko seetee daal lënt yi nga xam ne jàlloon na ñu ko doon tontu bokk na ci ëpp solo mooy lënt bi nga xam ne si ni cheikh bi tudd na ko mu bokk ci lënt yi gën a mag ci seeni lënt waaye boo ko seetee tontu yi nga xam ne si cheikh bi tontu na ko muy tontu yoo xam ne si yu leer naññi la comme ni ñu ko waxoon benn bu ci nekk doy na sëkk pour yàq xeetu lënt yi nga xam ne si nii moom lañ indi te benn bu ci nekk boo koy xool da ngay gis ni maanaam day wone ni ñoom la ñu def moo gën a rëy li nga xam ne si ni alquran dafa ñëw di yéefar looloo la ñoom dañoo weddi borom bi subhanahu wa taala ci li nga xam mooy tawxiid kon mën nañoo yom foofu incha allah ba beneen bind hada wa sallallahu ala nabiyina muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira